dem Europe Italie bim fa yegge mu fekk ñoom njabot bu bari lu tolok juroom ben fuk ak ñet ño xamantene ñu ngi nek ci tolof tolof ñi war leena wañi indi len Afrique delo ci len fi ci Afrique mu nek njabot bo xamantene ñi Guinée Bissau lañu baye ko ñi Sénégal ñi Mali ñi Gambie ñi fenen ci rew Afrique ñi ay jola ñi ay sosé ñi du nek njabot bo xamantene ñepp ñu joggé Afrique ñom ñepp nek ci nakal ñu regroupé len ci ben bërepp ñi né lendi inshallah dañ leen len rapatrier ñu yobbi ci ñepp kenn ku nek ñu yobbu la sa rew ñom ñepp jaxlé ñew depp ci mom né ya ñun dé ñu ngi jaxlé ñi ñew bok ak mom fa mu dalon fanan fofu bobu jamano cheikh sadib mo nekkon ambassade nek ci rew milal momitam mu ñew fekk ci événement bobu légui ñepp jaxlé nañu di ñaan nan lañu mëna def ba li nga xamantene tolof tolof bi nek ak njabot bi nga xamantene ñew nañu ci kawam di ñaxtu di sakku ñaan nak ndimbal borom bi ba li nga xamantene mom la rew ma mebet mu mëna daqku yalla dogal légui légui buñu fanané ba xaji gudi di nga dik kenn ko xamantene na tit yuxu melni ab policier moko teg lu metti fek titayou wagneku ñewat Senegal ak limu djaj ci yoon wi bamuy dem bamuy yegg lolu mu nek titange mu reey way yalla dogal momitam jang be jang yalla ak pe jam bi ak pexem yalla ak dogalam yalla da di koy jappale ci la nga xamantene momitam mom la safo nak boromam subhanahu wa ta'ala ba li nga xamantene mo jota xew xew motax mune nit boy def len jeme ko ci sa borom bu ci sen set lo xamantene euleug danañ la ci sante wala ñu dila ci gëreem wala ngay wut ku lay tag waye def ko sa digeenté ak sa borom subhanahu wa ta'ala lolé la xalé sikkar di ñu wax né imam fonsu bojang néné bép jam bo xamantene fass yene nga def dara jeme ko ci sa borom nang ko def ngir sa borom bu ko def ngir ñi de la né diw mo def nda wala diw mo def la wala nga def ko def ci ngissal waye def ko sa digënté ak sa borom subhanahu wa ta'ala légui mu wax ñu la nga xamantene mo xew bi bërsété lendi ja nga xamantene ñi mu jaggilé won ñi waron ko ñi waron na wañi lan mo ci do ci xew inshallah tay de kankan dañu moro mi dimanche ay dala de minuit déclaration né pour Rome ni ci nu milal to ko liru nak ko lor ñaa ko no li nak kanu san an ko sofé an ma ñaba gite kay na jaw be police yalo fo mi yam ko yam ko ko sofo mi wala jaw be police yalo fo mi e du gouverneur ne sen sen autorisation pan ko sen nak pan ko sen way taw bu kanako grol tu kan ma ñum kambon ka baytu mi way mu ne ba nga xamantene yalla dogal na ñom ñepp ña fanan ci mom ba xaji gudi dimanche ci gudi telephone da di joge ci capital ba Rome ñew milal ñew colonel ya ne kep ko xamantene jotone lañ la tek loxo ngir ñak bu keuyit na nga dem commissariat bu la gëna jégué gouvernement bi joxna autorisation ñi ñi tégon seen loxo ñi man leena jébal ay kayit yo xamantene danañ fa mëna dal man fa xewlu Allahu akbar am téré kanka ko bromi tu ano san nan ko jaw mi ano san ku seno san nak res bi sey wala yan ma ñi mi dal yata fa na bay ko fa na ci jouré insha Allah ano san na yabu yo bala bala be jona ay fataka yom nak ru so me kliya ko bromi bron to ano san kenye panane ni ngini e yab risque sey mbam man terim rinom nak alla agnolo makko nekkon fa tabarakallah or nana ko so poso do ya su fi nya ko ngar lo ya deri ya akaw ya tata wallahi abu jam ni bloke ko fo fan to ko akaw ya bakor ya eni lay mbultu barakes nani nak o manika ni ngi jitu mo pam ko kon ni ko jitu bawo na mañu man jawr man teñi me eno man ak gaal me ni sar man ak gaal me ni bo nga be
ya kakata mano sanene yimunte no yikato chinuko ne wafo oni katlobo mi bara po fana wa bagi mi nak tabarakallah kayte kan man yeko po fo fana alhamdulillah ajala jaya baba se ko mena la mune bi nga xamantene beursatna ñi wote ne ne ñep ñew jël seeni keuyit amna ñu seen keuyit séjour yo xamantene man na leena jox ñu mëna dekk ci dekk ba bamu dess kenn ko xamantene biñ ko waxe dañe ah li dé warta mëna nekk nax gëmul néna li pexé la bo xamantene dañuy fexé waat rek pour mëna tegg loxo ci man man ma japp nax mom jotna am ñetti japp yo xamantene jappo nañ ko bu ko indi mu recc mu xol nattu ba nga xamantene amon nako ak ciono ba mu togo ci dem bi legi ñu war ko japp war ko wañi mu ne ah man de duma dem muy yuxu rek bu gisee buñ ne ko ne demal ñu yob ñu yobul ñu wutal la ñu jox la keuyit mu yuxu di dal ci kawam bu dalé ci kawam mom itam yaramam daldi lot mu daldi joy and ak mom ko kay def na ba son ni mu mëna def ba mëna dem batay mu bañ rek mu ne ñi pexé lañu lal buma démé dañ may rapatrier dañ may déllo wat nax ñet yoon ñu may japp mëreëc bi mom duma mëna recc suma démé li ñi pexé la duñu joxé keuy dañuy wax rek gor gi diko nax ba ci yag mu ne wa daayira bi légui da ngeen koy téy fi ngeen baye gom fi ba mu dallu bu dallo ngeen xol ngeen koy jappalé be ñu man ko jox keuyteum mais momit la yalla dogal mu am ay keuyti woor yo xamantene ci ane bi ci top tak na soxna yobuna soxna mu ngey fak njabotam momitam tabarakallah machallah lolé jotna fa am ci ndimbalu katan borom bi subhanahu wa ta'ala yago bi tenay ku taliba ku bajori ci tan ko yebe kessedi wuri ngiati sala soli sawaun tarika ya no sam yambo mi elu ku ya no man yawu ni nak ko sala yawu ya ko yebe kessele ak nak ko rete wala na tabaski ye tegi wala nafila ay fam hani woli dan la ko mi pofu fana nak ni ko tal do ay wa oli ngi be kana fi lu ko ci banja ko ko pour mam ka ko yor do be ta mom ni ke pam yo yo be ine be 3 heures du matin bare emite re kanka ni yo yo be ni nak nak en la capitale yo ni yaay manene yo be te jop ko la ba kom bom ko ko fari man ko ni fane ko ko commander mi ko kam mi baba do bawlom mi alban fanaw nak kanaw yow mo yow yuko am tene kana wala do di sala yow na wala do wala yak run do la ko tu do tu am tene kan kan fa tabarakallah ma sha Allah nan kala ka ko kambi wala ko la ko run tu wa fofu kanu nak fa tabarakallah nak nan ko yow me ku yi sono mata minana mam mam be law tanu mangi mi tambu ku taliba ko la ko re gusel kan kan en gi yaka jata samma sun waro kuru ndeer ko na la nani naka gira go yono le kan ngi ngar esal yata bu kan man ko depenser neno e seni man ko je ko kando si bombas est ce ko na sof ngi ji ko ritu wan ko kam mi boku sara boko haram ka kan mi mok yande no le nigeria di buka kan ma je ganga den si bomba ko nendi si eglises wala de si jumas man si ko buñ buka nak ngi yoni je be ngare en day salaire di sema yo no le kan ajo ay tajo ko puñu puñu re go may wana re go mi bare ngi ma ngi anaw ha naw jam tuka sanki na ban na mana gorore me eno o ngi te je ba ko so le be ko be ngar e gol be na je anan mana li keme eno aw aw fa ngi bonu so bi ne te e ban mondu tay bare mi te re kan kan ne ni ha ko nu ru ja ne na gilanya ko gire ngo wana re gene ko na ne ne ko ke subi subi re parce que na sangen sa ke yo kane boku haram nigeria ni ni mama yi boku haram buro ka boli boy no mi doror o to he no mi na ke gilanya aha wala me uri no no ma wallahi mo ne ni wana sanke nya malaje le jono malaje na re ye ngeni dako dako re malaje na mola anaw aw yondi malaje nam ke bankan yondani malegenam lekan yondani malegenam bare yono ma islamay yawlo omirio e firin fino oli e jobe bujan
surtout yow be nga e bombu bette enen di tan tan ma ngi tabu kana ko de be kalaata mené buñu kana wa l'islam efrik ano san no gi ke angare pum ben be ya be bu ya falo ba gi ki ñane tele ya tout let mantel islam ay ko cene han ko ne nak ya khla ar rib khatal islam kayne nak tal islam pank pour tout keturo aw kefira japtaay yela ko mi jembe kala ko bi gi tabi ya aje be ngar mi fumine be ja be bu yetano a ngara mi wa fakke li ba be ja be ya naw a ngara mi wa e gol be ja be te kana wu buy aje be ju maraw man ko bore ko nga bari mu yanu ku yo do ro ru bu tout mdp preng kayne nak ya l'islam ya lera en yane pan continuer ro bare de neni wuli roru len wi gi tawuli mu famolo li matana ka senegal yoko wono be casamance mbi gi ciemor jak a jala na ne cene manala na di cer nak ni commissaire ya su buron tout mantena yoko nak bu kana ko le ko ci ko ko be ko fi gi kabu jam mbi gi pour mangire ko bare ngi nene dororu bagi l'islam ay fam yo yow ulom min yo yonande ka wonke nak yammi bamene ko taliba ko mboke kaningi kimi ent kanikiltu bare kaningi kimi kan mangeno mi burunga bateme ci kaneni mawre roji wara gi sof han ni reje yere ko birinno ni ke yow ya ko na ngarna aw tem yeenu ngarlo be yole be regay conference ayya ne ne ngi tem mbe yakoy ke ni ko no tem yeey ne ne yeey aji to yotuba tem ay kile yonji ngarlo ya yu nene nak ye jadi toti wa won tema kile yonji ngarlo yi ya be tok ngi asan tema kile yammi ni bu ko yonji ngarlo tema yammi nak sheikh l'islam kawla yonji ngarlo tema yammi layen yonji ngarlo tema yammi nak ko ri kusi kusi fa l'imam l'islam yammi senegal yonji ngarlo kon nak kuni tema yelo li le tem yan ma yeda be kasari bu ka ajami ba kasar wa ni o sata adam hani ro senegal na ko nga na de be ya be jahanama o bu pemte yo ko fan nak akamma kaane hanna bagini bukana ka jaka baro fo farana kamite ne jara do jara bana be sample foko rok wonye be kay jaay be ken ki na kare sam nas mune bi nga xamantene dem na ci atmi ci dess fek talibe nga xamantene ñu nga fa amuñu beurep bo xamantene biñu wara jaamo yalla subhanahu wa ta'ala yalla dogal mu dem tombe ak wer koor buñ naré nafila famu dal khat lol dina jité ñi buñu paré ñi déllu ñi tamit da di ñew mu jité lata mu jéxal mbolo mi dina xaj gudina dem ba 3h 2h du matin comme ça yalla dogal mu da di gis ben sal bo xamantene xawna feex duñ fa def dara bu yatuna mu da di neñ ñi dem laaj abey mag yi nga xamantene ñoo chef ñi nga xamantene ñi nek fi biñ deme ci kilifa abey nga xamantene ñoy kilifa ñi nek ci rew mu côté gox be région ba mu nek bu mu deme abey bi dal di koy dalal dal di safante ak ñom teral ko lol waye ba nga xamantene waxna soxlam ci mom ne ko de man dama ñewon ñaan ab barab bo xamantene suma talbe war nañ fa mëna dajé mëna xaar seeni borom lool la doon ñaan si mu daal di ko ne leen ko du am man werna keng di xalaat ma ngi gis ñom ñi julit ñi nga xamantene ma jël sal jambour nga xamantene duggal lañ fa alal bu takku jox leen ñi dem dugg fa duggal fa ay bam mu klaaté mu yaqala fa nek duma ko def ne leen ko na dem du mëna am ñom ñi nga xamantene dañuy jël ay bomb diko duggal ci ay jakka diko duggal ci ay église ñi ré ay nit ñi né ñom bokk arab mu né lolé ñi diko gess man ma diko tay di jël sal bo xamantene seeni borom duggal fu alal bu takku di len ko jox mu len wax len ko na dem lolé du am duma ko mëna jox ñom itam ñi xawa rusandi wax serigne bi li nga xamantene mom la abbe bi tontu waye ba muy xadarayu kilifa bi tam daal di dégg ba mu tuddé bokk arab xelam daal di xam liggéeyu bokku aram lakala donc la ragnéne xamné ki limuy wax jëfini ñëlé la jël na tablé ko ak suñu jëfini mune man duma mëna dem dégg na limu wax
mu tontu ko ne len ko limu wax deug la lu am la waye ñoñe di def def yoyu ak ñi may ñaan sal bi ñi war fa mëna def lolu bokku ñu ak ñoñe di def ndax ñi nga xamantene dañi jël lu ñu mel diko def ci ay jaka mbubu l'islam lañuy mbubo waye ci seen biiru xol l'islam joge na fa kafir ga mo fa dess su ko defé ñoñe bokku ñu ak ñi nga xamantene ñom lay ñaanali bëre bu ñu to waye mang koy ñaan njabot bi joge Sénégal ak Casamance nañ ma lajal commissariat yi nga xamantene ñoo fi dess ñoo fi jégué ndax amna kenn ko xamantene japp nañ ko ci duggé ci réew mi ma wax muy jëfé naka sudul nonu yalla dogal ñi daal di téléphoner rapidement laccé amuñu benn trace bo xamantene woné na benn doomu Sénégal wala doomu Casamance bo xamantene téy nañ ko ci benn commissariat ti jëf kat lu ñaaw bim ko waxé lolu ba paré ñi daal di koné yow li nga indi fi ngay waxtané ak say talibé ban tém ngay waxtané ak talibé mu daal di né tém bi nga xamantene wa Touba mom lañuy waxtané ci l'islam di tiwaawon diko waxtané ndiasan diko waxtané cenebay diko waxtané layene diko waxtané cheikh al-islam kawla diko waxtané wa Sénégal diko waxtané surafa yépp wa keur ahlul bayt diko waxtané tém bobé la indi wuma benen tém bo xamantene diiné bu wuté ñun diiné bu wër peng bo xamantene l'islam d'accordul julit di fat moromam julit ci dulul ci neen donc lolé ñu lolé lañ indi nana connecter ni kulé ñu ku pourou rek ni jox nak sans sama yata bola bola bu katan aha na jokka aji kella mi nak fong nak na walen bola bola ala takkan nem bola bato anda ban di jukko mi nek sangen ma ko ko ye bi nga xamantene jot nañ ko wax li serim bi tontu bim ko dege mu gis mu dadi wacce kanamam nak da ko yeketti won aju mu dadi gis mu dadi wacc dadi xawa am dal am yaakar mu commencé ubbi xar kanamam bokkulo nak ba nga xamantene jotone wax lendemay bi nek ba fa nekkon nekkatu fa legi commencé na leral xaru kanamam na jawlo mi nak aywa ayeri nak na aseno li nak kayit asafer nak presque nak tabarakallah asen le benia ko la ba kambo mi banulu pour mulomi ani nak mana telephone la beri bu ko est ce que sal ya ke le ko na han kay fa ba gi sal yi ma kay tota lu ka no ri tu nak nak ne e ko ba el da yoro li el ka ci sa yoro li nani le na mi nak gi sena yo se o sena lu ko ni ko no bar kan wi nani kan wi ko to mo ni ko no nak ka flem 3 millions wala la ku ni la kol la wa ko ye de 3 millions be ba gi yobal ko wa hawani wala be fri amu de ni mi so to 3 millions me flem be se yo am ah o na sa fel nani na gi sen yi ngeni di décider bam bo ni yu ko mata bam ko rek mi umu malajem ki sen yi ngi fam ci am nani jawlo mu yori mu iso kayta hatta ba ci kayta nani panu ci am nonole pana ci am nonole e ko nonole nani esko wa fam mi man ma ngi ngi wax wa jakaw pereente o to en ami ngene ni katu katini ya no san 300000 yo ye be ci am le 3 millions de 300000 gi ye be gi ba jaar sala bi gi ci am gi ba gi jaar gi wa mo kamé sala ki le do ko seliyena ni la ni ko te man ko sello me sala yan ma ngene kambule daraay ku ni la kay jaat ku rin din surat yasin ko ni del tan ko yasin mune bi nga xamantene wax nañ ko kaddu yoyu waji dadi am ngeum ci kaddu yi nga xamantene serim bi waxnako mu dadi ne legi mu telephoner famu joge ne len est ce que am ngeen ben salle bu yaatu bo xamantene nekulen ko di ko jefe mu ne hankay amna salle bu mag bu fi nek bo xamantene duñ fa def dara mu len kon baxna salle bobu nu ngeen koy joxe ni dadi wax ne 3 millions lañ koy louer mu daal ne baxna bim ko waxe kilifa bi ne ko ñi nga xamantene seen ginaaw matul alors legui bu mu ñu ko naré jël nan la naka lañ koy fayé ñom amuguñu liggéey amuñ ci liñu japp liñu mané fayé bobu sal
mu ne léegi d' accord léegi man danaa jël charge fay 3 millions chaque mois pour ngeen man faa mën a nekk. Mu daal di leen jox benn bataaxal ñu ne ko yóbbu leen ko ngeen jox ko abbé boobu nga xamante ne moo commandé fi ngeen jógee, bu ngeen yeggee ngeen jox ko bataaxal bi. Bi ñu yeggee ñu daal di koy jox bataaxal bi, bi mu liiree mu gis ci ne abbé bu mag boobee nga xamante ne mooy seen kilifa nee ne moom jël na responsabilité ne chaque mois dana leen jox 3 millions ngir ñii mën a jébbal ñii salle bi. Bu mu liiree ba pare mu ne ah moo gën a bëgg lu baax man mii nekk fii déedéet moom du fi yónnee dërëm, léegi may tamit teggil naa leen loolu naa leen defal 3 millions ba 300 000. Mu ne te 300 000 yi bu yàlla dogalee ñi am ñi fay, bu ñu amulee duma leen topp ci dara. Ci salle boobu la ñu nekk ba léegi. Ren ba mu delloo mu toppaat encore beneen salle boo xamante ne xale yaa ngi fay jàng alquran li tàmbalee suratu Nasi ba suratul Yasin lañ toll incha allah. Loolu itam yi jëf la yoo xamante ne mu ngi koy taxaw ci njabootu Afrique yi nga xamante ne ñu nga nekk ca Italie. bare nag na na sànke ñaani mu kaane mu mbëm surtout nag sirfaw na na sànke mi kasafora ko la lit di fu yaroo yaru lit di foofu fu juuma fu mbëm kaanaan kaane ni kaanaan ñi la may laa ni commencé bro kabu kiliya ba ta bro kabu ñàkk. Mu ne di njukkal ñi nga xamante ne ñoo fi jot a jël kaddu di wax ci ay mbiram. Mu ne dafa toll ci moom bu fekkente ne mënoon na dellu yaramam nekk ndaw dana delluwaat nekk ndaw gën a liggéey, ndax booy liggéey nit ñi gis ne yaa ngi liggéey ba ñu di ko wax loolee daf lay yokkal kattan daf lay yokkal mbégte loolee it bég na ci lool. Woon na la Cheikh l'islam Cheikh Moustapha Sylla la wana sànke ñaa bu doon tout di mu kaana mu mbëm ma la jëm o me anan manje ari ñene nak la hit wana sox me e wana manju me wala ko me ke bin na no kortore le yat parce que nak wa tay client en 59 ngi le yow kam lo yi jati woro itibe bagay na ni yow kam lo be seyo e yow kam lo be seyo no ro la ko me donena na me la ko me ka karam yak do seegu la ñu ko ñaa ebi yalla ñu ko ñaa e jangaa yalla ay mo mi ñakani sun tuba yi